Assalamualaikum mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 ñu tàmbale ak ndam ci mondial U17 bi waaye suñu ñi nga xam ne ñoo ñu teewal foofee di Maroc ak Mali dañoo daanu ci altine bi. Espagne moo jaar ci kaw Mali 1-0. Équateur duma Maroc ñaari bal ci dara. ci mardi bi dinañ ko wéylee ci poule D bi. Sénégal dina jàmmarlu ak waa Pologne à partir de 19h GMT. mën nga ko suivre pour rappel en exclusivité sur la RTS 1. ci amee ndam pour rappel dinañ qualifié ci ñaareelu tour bi ginnaaw bañ daanee les albicelestes ka amaloon doublé di Amara Diouf contre Argentine moom boole nañ ko ci équipe type ci première journée bi. bu ñu fàtte benn yoon ki nga xam mooy Abdou Aziz Fall bi nga xam ne voilà benn métronome a joué woon ci milieu de terrain bi ça s'est ressenti. y avait trop d'espace ci première zone. espéro que Serigne Saliou Dia dina ko jógante moom nag xam ngeen ne dafa amee gaañu waaye nag amal na opération avec succès pour rappel rupture au ligament croisé la amee kon wér ak jàmm lañ koy ñaanal. Ibrahima Diarra kon dina utali foofee ca Barça le milieu de offensive international malien bi nga xam ne sax pour rappel mi ngi doxal ci mondial bi de waaye jot nañ ko convaincre ci équipe A avec waa Mali ndax joueur bu xarañ la ci mi amal un joueur vraiment avec beaucoup de caractère. capitaine nu cadet malien yooyu moom dina utali ca Barça waaye nag en fin 2024 bu ko defee ñu nekk ci règle FIFA moo ko tëral ci ndaw yi nga amaguñu 18 ans mënul utali ci benn club en Europe kon moom fin 2024 dina utali doxal avec le club catalan. Marcelino dina delluwaat foofee ci Espagne yor Villarreal bi il y a de cela 7 ans yoroon na leen xaati na fa nag benn contrat bu 2026 pour rappel moo yoroon Marseille. bras de fer bi doo ci diggante fédération wala boog ligue professionnelle de football bi ak académicien yi nañ ci yéey yaa bi doog ci ay tànk jàmm bu fekkee FIFA wala boog CAF dañoo tëral kat ay ab règle bu ko defee kat voilà ñuy doxal ci stade yi nga xam ne kat reconnaître nañ leen waaye Sénégal amuñuy installation à part stade Abdoulaye Wade daray stade bu respecté normes internationales amu fi kon kat voilà li nga xam ne moom lañ am comme ni nga ko li nga am moom ngay duggee marché kon nañu kat voilà bàyyi académiciens yooyu ñu doxal ak seeni installation ndax waa ko diis kat ay stade yu taarlu ci man ni foofee ca foo Déni Birame Ndaw et que quoi qu'on dise respect à Mara Touré ak président bu jàmbar bi vraiment ñoom nag ñi ngi ñuy indil ay talent lu ci mën ne mondial U17 bi wala boog U20 buñ amee ay raaya c'est grâce à eux ndax ñi ngi abat travail bu am solo. loolee nag mooy tax académiciens yi li nga xam ne moom mooy génération foot am lañu jowante ak jàmbaar ak jamono. légende du football africain bien mooy Yaya Touré moom nag dirigé na premier entraînement bu njëkk ak waa Arabie Saoudite. incroyable kon kii nga xam ne mooy Victor Boniface pour la 3e fois consécutive moom lañ tabu jour bi ngeen xarañ foofee ca Bundesliga. Jérémy Doku mu ne nag bonne performance yi mu amal ca Man City du moom dong de waaye ay naataangoom yi nga xam ne ñoo ko wër ñoo koy indil jàppale ka nga xam ne mooy coach am di Pep Guardiola mu ne nag du bloqué benn yoon jouram bi nga xam ne kat dafa utile ci benn club rivalam ndax kat ku ci mel ni Calvin Phillips xam ngeen ne 27 ans la am waaye mi ngi ci woonu kiite foofu yi et que jàppaleen club bu ci mel ni Liverpool wala boog Newcastle ñi ci ginnaaw waaye li gën a fësal nag mooy que Newcastle kat la gën a jege wala boog Juventus de Turin bu ñu soxandikoo ci Calcio Mercato. portier brésilien bi mooy Ederson moom dafa may gaañu seen jonte bi ñu amal contre Chelsea loolee mooy tax dina ute seen jonte bi ñu war a amal ci qualification mondial 2026 avec la Seleção. Thomas Frank mu ne na xamul ba xam Mohamed Salah vraiment nag ñu koy tagg ndax moom jàpp ne nekkat mooy joueur bi gën a xarañ foofee ci Premier League mu ne voilà quel niveau na actuellement 12 matchs 10 buts 4 passes décisives pour le Pharaon. Argentine mi ngi Arsenal autant pour moi mi ngi woon ci yoonu jaay Thomas Partey en janvier waaye gaañu bi xam ne dina toog ab diir kat laata muy wér dina tax voilà mu des fa ba fin saison bi avec les Gunners ndax xam ngeen ne ku ñu jënd faaw nga jàll visite médicale. Chelsea nag dina contacter Nottingham Forest bu ko defee ñu waxtaane ëllëgu André Santos brésilien boobee xam ngeen ne Blues ñoo leen ko abal waaye amu fa nag temps de jeu bu mucc ayib. Juventus mi ngi xuus bu baax a baax ci doomu anglais bi mooy Jadon Sancho et que ci jour yi ñuy dugg nii kat voilà dinañ amali waxtaan ak waa Manchester United bu ko defee ñu mën leen ko jaay buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano. encore des blessures à Manchester United ki nga xam ne mooy Christian Eriksen moom dafa amee
blessure au genou kon moom dina toog environ 1 mois laata mu ñëwaat ci yoonte. Pour rappel Rasmus Højlund moom aussi voilà dina ñëw la fin du mois de novembre. Cole Palmer kon sélectionné avec les Three Lions foofee ci Angleterre ginnaaw gi début de saison extraordinaire bi mu amal ak waa Chelsea. De même que le jeune milieu terrain des Sky Blues bi mooy Rico Levy fukki at ak juróom-ñett la am waaye ka ci yéen mooy Gareth Southgate woo na ko bu ko defee mu doxal les phases éliminatoires bu Euro 2024. club espagnol bi mooy Getafe ñoom dinañ def offre signer définitivement Mason Greenwood bi nga xam ne kat mi ngi wane boppam foofee ci Espagne. Pour rappel Manchester United moo leen ko abal bu soxnikoo ci saison. Arsenal pare nañ nag teg seen milieu terrain bi nga mooy Emile Smith Rowe 23 ans la bu ko defee kat ñu mën a convaincre waa Aston Villa ñu jaay leen kat seen milieu brésilien bi nga mooy Douglas Luiz waaye Aston Villa Unai Emery ñoom ñi ngi laaj 60 millions d'euros. Erik ten Hag am na benn pourcentage de victoire bi ngeen moo ëpp nag ka nga xam ne noonu muy Sir Alex Ferguson ndax kat technicien néerlandais am na 62% contre 60% de Alex Ferguson ba mu yoree les Red Devils. ñu jox cër bu baax a baax joueurs yi mosu ñoo jël carton ci seen carrière ak Karim Benzema joué na 906 matchs sans carton. André Iniesta 996 matchs. Ryan Giggs anglais boobee 963 matchs. Gary Lineker bi nga xam ne voilà actuellement benn journaliste la 647 matchs. Raúl González 932 matchs. Philippe Lam 652 match sans autant nag ñu jël carton rouge top scoreur ñi nga xam ñoo dàq dugal ci atum 2023 kon Erling Haaland nag am na 43 buts, Harry Kane 47 buts, Cristiano Ronaldo 45 buts, Kylian Mbappé 43 buts, 11 bi nga xam ne nag mooy 11 de rêve de Carlo Ancelotti moom nag dafa jël Courtois teg ko ci camp yi ci défense moo teg Ramos, Iniesta, Maldini, Cafu ci milieu bi Modric, Pirlo, Kaka ca kaw Ronaldo, Benzema wala boog Robben. buñ soxnikoo ci inside di football ñu nekkat Chelsea dañuy wër benn attaquant bu ko defee kat mu nekk en concurrence avec ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson mi ngi dugal de waaye kat dañ ko gën a bëgg a pousser à ce que muy gën a wane boppam. pour rappel Nkunku naam jënd nañ ko waaye dafa amee woon gaañu Adidas dévoilé nañ mooy bien Argentine moom lañ war a sol et que loolee nag benn retour la pour fàttali ko jamono de Maradona et que bii nga xam ne ñooy may Argentine mooy que seen supporter ñu teewee match bi ñu war a amal contre Uruguay bi yooyu dañ ko teg en 45 minutes voilà benn desatu ci pour ainsi que voilà ils sont déterminés à pousser les champions d'Afrique à la victoire finale. Actuellement ñoom kat voilà ñi ngi wéyle seen yoon ndax ñoo jël première. Riyad Mahrez yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Ballon d'Or bi ñu mu ne nag caana yi génn nii ko ci mën ni Sadio Mané ñoo fi tegoon tànk waaye moom nag mi ngi wax ay chance bu ko defee mu mën a remporter lii mooy Ballon d'Or africain 2023 ndax nee na gagné FA Cup, Premier League ak Ligue des Champions et que mi ngi fàttali statistique am dugal na 20 bi amal 15 passes décisives kon loolee du lu ndaw et que joué na ci benn rôle bu am solo ci triplé bi nga xam ne amal na ko avec les Sky Blues. kon moom kat ni mu waxee nii kat moom kat moo gën a yeyoo jël li nga xam ne mooy Ballon d'Or atum 2023 ñenn ñi ngi naan Maroc le portier marocain benn mooy Bounu bi nga xam ne gagné na Ligue Europa dem ba demi-finale lay wax sax foofee ci Qatar waaye nag nee na mënul dindi dara triplé bi amal na ko avec les Sky Blues. pour rappeler aussi may benn candidat sérieux la pour remporter le Ballon d'Or waaye dina ko xam lu yàggul dara au mois de décembre. Abdoulaye Khat Diallo mi ngi yey yàbbi ci concurrence bi nga xam actuellement mi ngi am ci tanière bi kon moom li mu yëkkati nag mooy que en tant que joueur loolee nag du ko neex dara ndax kat joueur bu sañoon day dugg ci biir terrain bi di wane boppam et que pour regagner waat li nga xam ne moom mooy place am nee na kat moom dina xeex bu baax a baax et que yemul foofee mu ne nag mën a dépendre bu fekkee coach bi soxla na ko ci flanc gauche bi ndax xam ngeen ne benn polyvalent mën a jouer comme latéral gauche comme ni nga ko utilisé woon contre les Fennecs d'Algérie. loolee mooy tax ñu naan concurrence lu baax la ci équipe bi et que cette concurrence soit saine et que ki nga xam ne mooy Niakhaté avec son duo Koulibaly rien à dire dafa wane boppam nag contre Brésil mu confirmé contre les Fennecs d'Algérie labali wàllu ni mel contre waa Cameroun bañ leen di daan 1-0 et que loolee lu mucc ayib la ndax équipe nationale fii lañ ko doon xaaree laataa ñu dem ci CAN bi ñu am benn concurrence bu ko defee ku ci nekk boo duggee ci terrain bi kat ngay wane sa bopp. ka Abdoulaye Khat Diallo moom yëgul woon ne kat Sénégal dañ ko teg ay daan ginnaaw seen jono ba ñu amal contre Égypte mu ne nag yëgu ko woon benn yoon waaye lu ci mënti am kat voilà dinañ faire avec doxal bu baax a baax contre Soudan bi nga xam dinañ jonte
ce 18 novembre 2023 foofee ci Diamniadio à partir de 19h GMT buñ ci noppee doxal contre waa Togo. Frenkie ESPN moom mooy coach bu waa Lens mu ne nag Nampalys Mendy dina toog environ dizaine de jours mooy que dina toog fukki fan yi nga xam ne kat du ko mën a jogante loolu mooy tax ñu fësal ci xibaar yi kat dina raté su ñaari jogante ñu war a amal luy soxal éliminatoire mondial 2026 et que kayitu xibaar yi ñu ngi biral kat pourquoi pas un certain Boubakary Soumaré bi ma nga doon doxal ci les actuel mi ngi wane bon foofee ci FC Séville mu ñëw remplacer ko nag ndax vraiment nag ñoom ñaar ni ñuy doxalee benn la vraiment techniquement à l'aise et que grande question bi nag mooy est-ce que manifester na intérêt am pour jouer avec les Lions de la Teranga Aliou Cissé wax na ko kay bamtuwaat du ñu toppati ci benn jour di daw gay nag Bouna Sarr xam ngeen ne convoqué wuñu ko alors que moom mi ngi am temps de jeu petit à petit loolee mooy tax kat dina amal ay vacances am mën naa ne vacances bu ndaw rek fii ci réew mi ndax loolee la fësal sur Instagram ek nañ ko waxte de bu fekkee daa am lu dox ci diggante bi nag nañ ko réglé dox ci ay tànk jàmm ndax kat bëgg nañ gis bi indi équipe bu mucc ayib laata CAN Côte d'Ivoire 2023.